Sénégal Naeler. Di ñaanal Serigne Mountakha mu yag fi te wër. Bu ngeen gisee Cheikh Abdou Bara doli seen xel wala dal, xam ngeen li ngeen bëggoon am ngeen ko. Macky Sall jóge na fi bis ni ki tay. Le président Khalifa ma ngi lay nuyu sa turu yeewi. Le président Lamine Thiam di jiite délégation ak Mamadou Lamine Diallo turu wàllu muy président Ablaye Wade. Man li ma leen mën a garantir mooy Touba laa jóge, dinaa gagné Touba insha allah. Yéen askan wi yéen lay waxal, bis ni ki tay moo nekkoon le 8 Saint, le 8 mars bi passé ci lan toroxaloon Macky Sall ci kanam Ousmane Sonko. Bu leen fàtte le 8 bi ci la Sénégal amoon liñ bëgg ngir Ousmane Sonko, ngir démocratie. Li ma leen di wax mooy le 31 juillet bii ñëw ci le Sénégal war a jël indépendance am ngir seen carte d' identité yi pour ñu wote ko, pour ñu am majorité pour Macky Sall ban fay jóge nu mu gën a gaawee. Man yi nag ma leen di xamal ni Macky Sall baatub 3 moom bu ko waxatee Cheikh Abdou Ba Dóor pal la koy fekk. Xam nga dafa daw moom tàppet la, ndax xam nga Aïda sax daa baax, mais Aïda am loo fàttee wax. Xam nga Macky Sall sàcc la lépp, waaye sàcc suuf gi na doo ko fàtte. Am na suuf koo xam ne sàcc moom ci bureau. Jigéen gum recevoir bureau suuf sàcc suuf lay def, sàcc suuf sàcc suuf. Kon loolu ñun xam nañ si dara. Na bàyyi sàcc suuf gi si biir bureau, na ko bàyyi, ndax sàcc suuf day um réew mi. Moo tax réew mi mun ta avancé. Ma ni ma leen di xamal ni bis bu yàlla dogalee ñu gagné assemblée nationale, première loi mooy loi ngóor jigéen bi dañ ko jàll assemblée nationale. Maa leen jox garantie maa ngay porté le premier lañu assi le mois de octobre, le 10 octobre loi bi dañ jàll. Sénégal jëm kanam, Sénégal jëm kanam, kilifa ji jëm kanam. Su wéré merci rek ngeen jëm. Sénégal Naeler.